صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. بركة خادم الرسول. قد قال موسى خادم الخديم لمن خوى تخدم الخديم. قد قال موسى خادم الخديم لمن خوى تخدم الخديم. يا سائلي عن سبب تعظيمي يوم خروج شيخنا الخديم من داره تدعى بمبكى باري بإذن خالق البرايا الباري. قرأت يوم السبت زامن عذر لقمة المختار في شهر السفر. taarix ba mooy junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak ñetti lim bilee woor. ngeen ma dégloo tey ji ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti. kuréere mbir day laaji ka xam lu mu xamul. aj leen mbiram ki leen amal lu ngeen amul. mbay njàccaar laa ngi te ngeen ni wedam. man ku xamul laajul ku xam xaw mawlayam. ku doppatul yàlla na topp waayam. mbaalu ko dal bu ko xul falaayam. nan jéema topp yàlla toppi ndigalam. te jéema daw saytaane xamee ndugalam. te jéema roy lu rijaalullaay. te jéema roy lu kun rijaalullaay. alxayru fi maxtaaru muxtaaru naabi lazi nufuusakum taxtaaru. xad jaakum min al ilaahi noori. Bamba jagoo ku waare sanda nooru. xad jaakum min al ilaahi noori. Bamba jagoo ku waare sanda nooru. Bamba jihaar ak ñoom. Bamba jihaar ak noonu yàlla yi jëhra fil barri wal bahri wanaa la dëhra. saytaane bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fettel daane nga noonu yu bon yaa. Bamba jihaar ak ñoom jihaadu nafsi boobee sëriñ saa ngi kon naa fi xabsi. xataltu fil bahri la wax saytaana kabkabahu xayral wara awtaana. noobal bu wangaase ba xeex ca geer ba niroowul ak siwil keroog fayoor ba. wa man yuhaajir fi sabilillahi mbut ma ko yóbbu foofa dunallaahi diglul. ma wax la la waral màggal ga nga xam ni Seex Bamba reyal demam ga. taarix ba ma jëy sasin mooy at ma moo di lalub Sëriñ Basiiru Mbàkke mbég ma. nee na la yàlla defaloon kalima fi dëhri defal ko Ibrahima. ba yàlla buur ba faratal Tabaski ak tam xarit ne may na ko gaay Mbakke. bi xidmatil xadimi lil maxdoomi bil barri farlu leen ila taxsimi la daam wesar. la daam wesar ca mbooti yoonu géej ga lay bëgg a way ngeen xam ni Bambaay géej ga. boo ko xamul yoral jasaawu sa góor. jawaabu Abdullahi loolu moo wóor ne
bu du kon ak dem gi wolof nasaraanu te kon bilaay ñépp dem niiraanu ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dakki seef yi ànd ak buur yi faf nasaraanu ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi ñi defi xaadi ñi di ànd ak naar yi doomi soxna dal di sampi daara te donga yaa jigéen ña mel ni saara sere mu ànd ak saara yenn jaaw ndaw jaxasoo bamba rafet ak caaw sëriñ si ànd ak buur yi faf di daane ñi la di tox di foon ñi lay doxaane ñi la di wajulu ñi lay bambaane ñi la di tariyaaxi ñi lay waajaane buur ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan buur ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan la may yóbbal sa bari yëpp jaaxaan kenn xawnatul xasdu li wajhillaahi kaa nga ki foore faf di jaanillaahi kenn xamatul xasdu li wajhillaahi kaa nga ki foore faf di jaanillaahi islam di jooy islam di jooy islam di jooy islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay gi soowu jant fépp mel ni làmbaay Seex Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ni yàlla maay sa fiiw kullu jiili may xaadim rasuulu fi soodaani may ramu xarnu bi ani niiraani bur yàlla dal di siñe jox yónneen ba mu siñe gaaya daal di jiital bamba lisaanu xaal dal di waxante bamba ca saaru yuusufa mu tee ñu yan ba bamba ni may namba dalum lislaam sëf leen ma jor leen ma danaa ko jaamu yàlla ni astaxlisu teg li nafsi maaga na yay ci bamba doona xabsi toog la ñaan bur yàlla yoonu géej ga ngir liggéeyal musaami géej ga ngir booba woor buur yeeg kàngam yeeg sëriñ seen koy xëccoo ak tubaab yi naan ko messi àddina ak alaaxira foofu di ko koroo ku ne ni maa koy jël te naan sama goro waxaadi moom jaxate naa ko irkan jëngal te jublu buntu buur yi cey kon Seex Bamba naan ko hasbiyal ilaahu dahran wala ilaha illallahu man yàlla doy na ma te doyloo naa ko ma hindakum yan faddi jàng naa ko billahi talaay man alal du tax ma jàng jàngal ma saaru fóot ne kon doo jàng billahi talaay yow xanaa xalamoo la daru gënoo illa lasina salamoo xaaloo li yayr kan jawaabu haadi bamba ko tontu woon wa anta haadi keroog la bamba giñ bana billahi tay fasana addina jublullahi axbalati dunya ilayya xablu ubirduwa fasala hanil kablu ubirduwa hani adbarat walam amin lala li kawniya dar sulam wa bahdu li akhbalat wa inni akhbaltu lillahi wa abkha minni duma ko ba'da ma ko batana dem siyaara góor bu lañ uñ xatta bihtul lazi la dan nasara turra bima la dallahi lo mutara waylun liman ilan nasara mala likay yanala miknatan aw mala huwa wali dara la nasara khadima khadin khad khada ansara innal muajirina wal ansara lam yahbudu al yahuda wan nasara
keroog la Bamba teeñu fab yan baa wéttali ko yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg a ramm jamono yónneen baa tuuba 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 liman balaxa moo di yan baa yan ban yenoon xutbu yaag lab daaya taatulu ko moo ko fab raw gaaya da ngoñ di woyte tawatul balaaya suratul axwaani laam ci laaya sëriñ si naaxis lanu sëriñ Bambay kaabal mbër yëpp way suq lanu sëriñ Bambay kaabal man sakta fi saalika fan yu jarribi baabi tarbi jaayante naak yàlla te dootul xacc te jaali seere nanu ko mus la sàcc looloo taxoon Seex Bamba naa yaa xawmi sababu way bati yaram réew mi wala kuuna saafiyan li xawmi wala kuuna xaadiman fi dawmi allahumma salli wa sallim wa barik bak Seex Muhammadu Muntaxa في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر